lay bu dee garab gu lewet koo mu ci dëkk bu dee garab gu ñagas nga nuyu ko naam ñes boo ko nuyoo ba noppi nag bu la neexee nga jënd ko faatiha day gën a baax dagg ci juróom ñaari xob yu mag boo ñëwee xob bu nekk bu dee ku mel ne muslaa nga ko jox moom mbind mu rafet na te sew na mën na la cee bindal xob bu nekk bind ci ayatul kursi boo ko bindee nag ba juróom-ñaari xob yi mat da nga koy weer ba mu wow koomu waaw nga dëbb ko boo ko dëbbee day nekk sunguf mu ne koo xam ne saytaane da koo jàpp wala rab jàpp ko boo jox ko mu sangu ci incha allahu taala saytaane sa bu nekkoon ci moom wala nekkoon ci aw yaramam dana dañ tàqale ko moom ci lu gaaw bu soobee yàlla bu la neexee sax nga wàññi ca da des nga suul ko saytaane si di dañ mu ne ku bind ayatul kursi bu egsee ca wala yahuudu xifsuhuma wa huwa aliyul asim mu baamu ko juróom-ñaar fukki yoon boobu moom duma ko wax xanaa dana kii ko xorom la boobu doo ko leeral boobu daa jëkkatu xaalis ba tey mu ne ku bëgg am wërsëg wu ko bett lool te suñu borom téye ko ci loxoom dafa nekk lu lew mu ne day bind ayatul kursi fukki yoon ak benn 11 fois def ci xorom ak suukar ak lëkkaloñ ak suufus xorondom ak suufus jumaa ko defee di ko sangoo juróom-ñeenti fan kooku suñu borom dana ko jox alal te bu doon dëkk bi daa dëgër ci moom bu mënta tee dara yàlla dana ko jàppandalal yàlla dana ko yombandalal loolu kon loolu moom it lu mat a bàyyi xel la bu dee li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum ki ne ci ay jafe-jafe am na ci ay xat-xat ne ci jafe-jafe yu metti jàpp ne sax moom li dootu jeex kooku da nga koy digal mu bind alam nasra 111 fois téeméer fukk ak benn lu gaaw ci jàppandal nit ki la waaw neex sa nga boole ci suuratu nasr misa jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta naasa yadkhuluun wut ñetti parfum yu amul alcool rek def ko ci lu baax ci ki ne ci ay xat-xat la ba tey bu dee li jëm ci wàllum jigéen ñi maanaam li nga xam ne dafay aar nit ki jigéen gi ëmb toll ab diggante luy aar ëmbam boobu ba nga xam ne ëmbam bi du yàqu bokk na ci na bind ayatul kursi bi moom danaa ko may bu eggee ci wala yahuudu hifzuhuma da ko bind ñetti ayatul kursi bu eggee ci wala yahuudu hifzuhuma miim ga rek lay ubbi miimu hifzuhuma gi ndaw su mu def ci turam ak santam benn bi da koy takk benn bi da koy naan benn bi da koy sangoor ëmbam boobu suñu borom dana ko aar ndax bari na ñoo xam ne si ne dañuy ëmb mu yàqu rek te duñu xam te bari nañu yor ay gàllaaj yu bon yoo xam ne si ne ku ëmb boo dajeek ñoom sa ëmb mën naa yàqu bu dee ki nga xam ne si ne moom ndeysaan saa buy am doom dafay sonn nga xam ne mën naa am hôpital ñaari fan ñi mën nañ fa am ñetti fan sonn lool nga xam ne saa bu am doom daal dana sonn wala sax ñu yegg ci di ko opérer wala di ko jàllale waat loolu dafa metti mu ne kooku ki nga xam ne buy am doom dafay sonn joxe woon naa ko fi nan ko bindal fatiha ñetti fatiha lañ koy bindal bu ko defee na fatiha ji diñ koy binde nii lañ koy binde aaya boo bind ci fatiha masalan boo bindee alhamdulillahi rabbil alamin da ngay bind yàlla tiifu juróom-ñaari yoon boo bindee arrahman rahim bindal yàlla tiifu juróom-ñaari yoon bind malik yawmi din bind yàlla tiifu juróom-ñaari yoon bind iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in bind yàlla tiifu juróom-ñaari yoon bind ihdina siratal mustaqima bind yàlla tiifu juróom-ñaari yoon bind siratal lazina an'amta alayhim bind yàlla tiifu noonu nga koy topp ba mat ñetti fatiha benn mu sangoo benn mu naan ko benn mu takk ko waaye bi mu takk nag bu mu ko takkagun maam na ko def téere ëw ko bu yegee ne mi ngi ci am loppante wala mi ngi bëgg a jege am doom bu ko defee nag incha allahu taala ñu dox ko takkal ci oom bi soobee suñu borom de am doom gu jàppandi gu gaaw lool lay am bu soobee yàlla waaw am doom gu jàppandi moom lay am incha allah mu ne ku bëgg bayre waaw mu ne képp ku bëgg bayre
da ngay bind suratu Yuusuf moo ngay bind aaya bu ne nga def ca suyina linaas maanaam suratu Yuusuf xam naa bind mu bari lay doon suratu Yuusuf daa rëy aaya boo bind suratu Yuusuf nga bind aaya suyina linaas xubbu saxawaati min annisaai wal banina wal qanaatiri almuqantarati min alsahabi wal fiddati wal xayli musawamati wal an'aami wal harsi zaalika mataa'ul xayaati dunya wallaahu indahu husnul mahaab wala jeexe yaakaar naa amut la fa la jeexe husnul mahaab bu ko defee bu saaru jeexee nga def ko ndomba koo xam ne si ne du tàggoog yow bu ne kooko de suñu borom dana ko jox bayra boo xam ne si ne damay ragal ne maam dana ñëwaat ci yow na la dindil bayra bi damay ragal ne maam dana ñëwaat ci yow na la sëñ bi nga bu la bayra bi ma ne bayra bi ma defaloon dindi ko toj ko waaw ndax moom ñëpp koy wuy si addina daal moo koy wuy si far bee dama jeex addina moo koy wuy si waaw sootu Yuusuf aay boo bind suyina linaas xubbu saxawaati mina nisaa'i aay boo bind lu nga bind ba mu jeex nga def ko ndoom ba takk mu ne suñu borom dana ko jox bayre koo xam ne dana yëm ñëpp waaw mel ne waxtu 4 heures jot na kan dañuy daal di yaatal jotaay bi rek waaw imaam jeexu sax waaye kan dañuy daal di yem foofu rek incha allah taala mu nekkoon seen ndéwénal li nga xam si ne moom lan fas yéene woon jox leen ko muy ndéwénal korite waaye ci namoon leen lool te xam ne yéen it yéen a ñu raw waaw bu ko defee yi nga xam si ne sax waxoon naa dama ko côté yooyu tey dinaa ci maye benn man kay loolu yow yi nga côté bari na de fi daal am na yoo xam si ne waaw faaw ñu ci xaalis waaw man yi nga xam naa ñëw di joxe ndaw daal mais ndaw na li am na yoo xam ne da nga ko côté waaw waaye am na yu tàllal am na yéen tàllal yu ñu joxe kon bu dee bi nga xam ne dama ko côté woon sama mbokki sëriñ si waaye boobu ñu bàyyi noonu imam ñu ngi la nuyu di la siyaar waaw bàyyi mu sedd ndax ku waxee sa point yëpp bu la ci nit ñi jekkoo maam doomatu fa làqu waaw faaw nga am léegi yoo desal mën koo téye